waaw mbokk yi ñoo dikkatiwaat di àddu ci li nga xam ne mooy politique bu Sénégal président Macky Sall ndax mën nañ koo nangul li nga xam ne nanguluñ ko woon Abdoulaye Wade Abdoulaye Wade sax moom forcé woon na ba nekk candidat waaye mujjeewu cee génn ndax Macky Sall moo jëloon deuxième jamono jooju Sénégal gi yëpp àndandoo booloo jàppale ko ba formé Benno Bokk Yaakaar ngir mën dindi Sénégal ci jafe-jafe yam nekkoon. waaye nag lu doy waar moo ñu ci fekk ndax mën nañ ne Sénégalais yëpp ñoo am regret. ndax président Macky Sall mile amut lenn loo xam ne apporté na ko de nouveau au Sénégalais te li ci gën a doy waar mooy dafa jël réew mi am fi ay adversaires politiques yoo xam ne lakkal na leen lakkal goo xam ne kenn mësu koo def ay politiciens ci réew mi. ki ci gën a fës moom ñëpp xam nañ ko mooy le président Ousmane Sonko moo ci gën a fës moom la ci gën a sonal waaye moo ko ci gën a të itam ndax boobu ba tey ñi ngi xool fuñ koy jaar ba tey mënuñu koo am lu ne jéem nañ koo teg waaye dara sottiwut. benn képp moo leen dese fuñ bëgg a jaaree te xam nañ ne sax du dëgg du yoon mu di dossier Sonko Adji Sarr ñu jël wàllum viol wàllum mërs bëgg koo dugal ci langue politique gi ku ci nekk ci ñoom la nga xam ne loolu ngay def buñ ko génnee woon ci place publique bi tey jii sénégalais yëpp daal di lay weddi waaye nag Sénégal moo ni mel bu fekkente ne yaa nekk au pouvoir moom da ngay yaakaar ne lépp yow yaa ko moom lu la neex def lu la neex dindi waaye nag bii nii moom ñëpp xam nañ ne ça ne passera pas. Sénégalais yëpp ñi ngi toog tekk di setaan boobu ba tey di xaar rek président Macky Sall am lenn lu mu def jëmale ko ci Ousmane Sonko li ñu setaan ba mu dal Karim Wade setaan ko ba mu dal Khalifa Ababacar Sall du ñu setaan benn yoon muy dal Ousmane Sonko. li ñuy wër di wax naan boobu ba tey dossier bi dafa am ñoo xam ne moom la ñuy xaar moo tax tijjiwuñu ko du loolu dafa fekk tout simplement que ne ñi ngi sóoraale Sénégalais yi ndax ñoom. xam nañ xel na bu ñuy woo Ousmane Sonko rek mooy dañ koy dóor mandat de dépôt te buñ ko defee dina indi coow lu rëy ci réew mi te bu boobaa ñoom ñooy nekk les premiers responsables te duñu xam fan lañ koy waxee. moo tax tey jii ñoom ñëpp dañuy moytu bi le dossier. ani juge bi te duñu ngi naan dem na Inde pour defaru ji Pape Alé Niang nee na sangatu moom moo ko fa yóbbu pour mën a xool naka lay def ba aborder Ousmane Sonko ndax waa ji da leen jaaxal ci côté yëpp ndax fu nekk jaar nañ ko fa. waaye mënaluñ ko dara ba bañ na ko fan yi rek Cheikh Bara Ndiaye mi ngi joxe ab dog naan nañuy def 50 bismillahi rahmaani rahim di ko jagleel kii di Ousmane Sonko ndax bëri na ñoo xam ni ñi ngi koy fexeel mystiquement di ko dóor ay missile yu tar yu métti métti te du ko jural lenn dul ay loraange. loolee nag moo lay wan ne Sénégal gii am nañ ay jafe-jafe yoo xam ne suñu bopp góor gi la nekk te kenn waralu ko ku dul le président Macky Sall moo tax nag na Sénégal yëpp àndandoo xippi seen ay gët. xool li nga xam ne moo fiy xew te ba noppi itam ñëpp préparé wu ci élection présidentielle 2024 préparation bi nag yomb na du lenn lu dul dem uti carte électeur bu dee amoo ko woon bindu ci liste électorale yi bu dee defoo ko woon daal di téye sa carte nag denc ko fu wóor fas yéene xaar 2024 nga tànn ki la neex mu daal di jiite réew mi. Macky Sall moom jaru nga koy boole ci say tànneef ndax du bokk il ne fera pas partie des candidats loolu moom neex na xari la xanaa mu indi beneen candidat wu APR. lu ci mënti am mooy Ousmane Sonko moom day bokk quelle que soit la situation loolu la ñuy jéem a dindi nag waaye mënuñu ci lenn Ousmane Sonko dina bokk dina nekk candidat te dina battre campagne comme ñoom ñëpp wan leen ne du ma seen moroom te li ngeen nekk di def ci réew mi lii yëpp man dong maa ko waral. moo tax nag seen jaaxle gi yëpp dañ koy retourner contre moom saa su nekk ñu naan Ousmane Sonko def na lii wax na lii di ko suivre fu nekk nemmeeku turam bi mayuñ ko ci jàmm waaye ku xool bu baax. xam ne kat Ousmane Sonko moo nekk ci dëgg waaye nag kenn du ci waxagum loo xam ne dafay indi tension wala muy indi jiixi jaaxa ci réew mi dañ leen di seetaan rek bàyyi leen ñoom ñuy def ak dindi di buum ak bummi bés bi bu jotee sénégalais yëpp dinañ taxaw temm opposé wu si ñoom ci li nga xam ne moom lañ ko nar a forcé te bu boobaa nag yaakaar nañ ne xanaa kat Sénégal gii la ñuy bëgg jàmm dinañ ne kat Ousmane Sonko mii lii ñu ko nar a def nii du jàmm. te du salaam te itam du jàmmi sénégalais yi du jàmmi réew mi du jàmmi sax Afrique donc nañ ko bàyyi tekk ci suuf buñ ko deful rek jafe-jafe dina am te buñ setaanee ñun sénégalais yi itam nous serons aussi les premiers responsables. mbir mi nag ku ne am nga ci sab xalaat suñu xalaat dong lañ ci joxe yéen itam ñu ngi leen di bàyyi ngeen indi ci seen bos ci commentaire yi bu ko defee waxtaan wi gën a yaatu kenn ku ci nekk itam na nga xam ne Sénégal gii yow ci nga bokk te ñi koy defar ci nga war a bokk kon ku ci nekk am nga ci sa baat parce que nous sommes tous des citoyens à part entière. kon indi leen seen xalaat ci commentaire yi
ngeen bës j'aime te itam ngeen abonné ci chaîne bi saa su ne ay information ak ay chronique ñu leen koy dégtal bu ko defee Sénégal gën a jëm kanam.